والخطوط السيئة للناس جميعا، وإنما اكتسب هذا الأثر بسبب اكتسابه وصايا القرآن وتحويل هذه الوصايا إلى سلوك عملي. وقد أجابت عائشة رضي الله عنها عندما سئلت عن خطوط الرسول صلى الله عليه وسلم كان خطوطه القرآن، ولقد رسم عن منهج الخطوطية، ولقد رسم الله سبحانه وتعالى منهج كل خير بشر وأودع معالمه ودعا إليه وحبه فيه، وهذا منهج في كتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ويمكنه أن يولى آية في سورة البقرة وآية الوصايا في سورة الأعمى بقوله سبحانه وتعالى Thank you.
ni nga xamne mo nek ci mom lolou da mo tax jiko ñu ñu nga xamne moy tax ab société mëna téggu lu mëna téggu moy tax itam dundi bu mëna rafet moy tax itam and ak mëna nek lolou mo tax su borom reeyul ko reeyul bo xamne tax na kep tax na mo yorot ci sa wala sax bi wax de ñi nga xamne ni ño gëna ño way gëna jëg ëlë bu yow be ci ñëwé ci bis ci taxaway bu may ak tokay bu may ñoo ci gëna jëgé moy ñi nga xamne ño gëna lu rafet ay jikko kon mo ma nekkon jikko lu am solo la lo xamne mo ta may xel la daf moy tax dund gi mëna tégg fu mo dégé lool moy tax itam mo mëna lu dundi lu rafet loolu nak jëwëni ko xam mo ak jëwëni ko xam mo taxol na ak bëgg société bo xamne da taxo ci kaw tégg ci yoon mo rafet tégg wu ci tégg ñu rafet dana jaar fu mo na jaar itam loolu taxol na borom xam xam yi jitu won ak ñi nga xamne ay frustration lañ ak ñi nga xamne dañu bëggoon na defal seen société ñepp liñ gënoon liñ doon gëna sonné ta tënk ko lenn ci benn mu doon lo xamne capitalisme lay doon wala mu doon mu lo xamne socialisme lay doon wala mu doon lo xamne communisme lay doon yoy yépp dañ ci doon jiwa wone yoon nga xamne mom la do wara wara mëna jaar ngir mëna dundi lu rafet ngir mëna dundi lu bo xamne jottu na jëndu lepp lu fay lay doon waye mo melni lolé ñoo ñi nga xamne lolou ñu teeroon ngir bëgg do wara wara ci jaar ngir dundu bu rafet dina na noppalé mo melni lolé tax lañ ci bëggoon mënu ko am ndax dafa am lo xamne mo ci man lo xamne ni fepp nekku ci mo ñu ñoo bëgg am lañ bëgg té lolé moy mu doon boy jël capitalisme wala ngay jël yeus jël socialisme wala ngay jël communisme yépp da doon lo xamne dafa tamit sa pass la comme mënu ci am mu da ngay dem ba kenn nga xamne li do wato kenn kep ko def comme yow mo xaraat li comme yow yow da nga dem ba yag nga gis ne gisatoo ci sa bop bu ko defé mu yag da koy bay lolu nak motax yi nga xamne ci lolu lañ mu yépp mu dem ba mu ta jaar na mo wara jaar na ndax da ngay dem ba xamne li do wato kenn bokku tan comme yow te do wato ñoñe man yeen man mi ci dugg leen leen mën na ci gis sa bop ci lim def man leen leen mën na ma gis sa bop ci dëgg say ma ñam leen dem ba ngay gis sama bop ci li nga xamne mom la def man na ko dari bay say wa xale yi tam ne do wara ñu jé ko defo amna fu katam yam amna fo xale man manam yam na fa tolu bari tam da won tax ba ba bay li nga xamne mom la def ko lolu nak ko wuté yar bi nga xamne mom la islam yar islam bi nga xamne ni mom teunk na bëgg na ñu dundu ñu rafet bëgg na itam ñu nekk ci jamm ak salam dafa da ko da am fu ko ay fo xamne lolu motax ba ñu waxtu mu nekk nit ki munte yokkat nit ki munte dem itam ba ñak yaakar ndax day xamne amna lu nekk ci kanamam amna ko xamne itam moko digal yi mo digal te xamna ne man na ko fay mo legi ci bu jëfé li nga xamne mo digal ci jëf lu rafet te day fën ci ci dundu ñu aduna lolu motax ay ci sallallahu alayhi wasallam motax ñep ci sun borom bi nga xamé né tam na l'islam lim ci gëna bëgg modi né day bëgg do ma ara way kenn ku ci nek da nga am melokan bo xamné da ngay am noy ñom am noy bañ da nga do da nga bo xamné ñu ku sét ci kan amo noy mu dëpp amo noy lant waye li ngay doon bo xamné li ngay woné ak li ngay développé moy li nga ara woné ci dëgg mo nek ci yow do won do wara ci ñu ci kaw nga nek yene nek ci suuf da ngay xamé itam dëgg xamé itam li nga xamné moy solo def da ko xamné itam ci koy rafet yépp da ngay ci japp bu ko defé lolu la mom na sa bëgg ci ki nga xamné moy benn julit moy julit bi di bëgg ci mom moy lolu mbolo du nit dina di bëgg ci ñoom mo di nañ nekk ño xamné ñuy bëggal ci lañu nañ nekk ño xamné itam ñi dimbalal ci lañu nañ nekk ño xamné itam kenn ku ne sa morom mo lu gëna sa bëgg nañ nekk ko xam ño xamné itam ñu dëgg lañu doon nañ nekk ño xamné itam ñu woor lañu doon nañ nekk ño xamné itam ñu mata ñu mëna wax ko la lañu doon nañ doon ño xamné dañ mëna jéggal ci te yërmante dañ nekk itam ño xamné seen xol dañ ci fa su lu du sel né na lool moy li nga xamné mom la sa bëgg ci jul bop borom jëndi mu guddé lu ndax lool moy tax yi nga xamné mom la su borom bëgg ci ñun dund ci tégg ga dund ci yilifé dund ci jitu dund ci am katam ci suuf lool moy tax man loolu nak motax yonnate bi sallallahu alayhi wasallam bëgg su borom tagg lool bëgg tagg
Yeah, yeah, yeah.